naan équipe moyen moo tax ñu naan équipe waaw mais nag yàlla suturaal nañu ñu ñuy jàppale mais jàppale bi dafa des waaw bu si ñëpp jàppee rek day dox quoi waaw joueurs yi dañ ciy gis seen bopp en fait waaw fii que ne ñun fi ñu dëkk dafa sori man maa ngi jógee ba Tëngéej ci biir am na ñuy jógee Kër Massar am na ñuy jógee Diamaguène sori na quoi am na ñuy dëkk Tëngéej yu bari mais dañuy dem ak suñuy moyen bopp waaw bu ñu mënee suturaal tamit ci mbëri ñu benn instant daf ñuy arrangé. boo xool moom xam nga ne am na avancement chaque année rek yàlla mu ngi ñu suturaal quoi si équipe bi si maam lépp mu ngi am avancement am na ñoo xam dañuy adhéré par rapport ak commencement amuñu woon noonu des fois dañuy jëm match am 10 personnes comprendre nga 10 personnes lañu doon yóbbu mais dem na ba instant yi nii bu ñu retrouvé ak ay presque 23 personnes pour équipe bi kon xam nga ne avancement am na ay ñoo xam ne bokkuñu sax dëkkuñu si sax bi dañuy bëgg ñëw jouer à base ndax à base du tour bu ndaw quoi wane nañ ko waaw suñu première participation yàlla defuñu ñu dem mais dañ demoon match barrage te dañuy éliminé deuxième année bi yàlla def ñu dem tournoi monté yem quart de finale troisième année bi yàlla def ñu dem monté ba demi finale boo xam ne boo gañee woon da ngay yéeg première division fa ñu ñàkk ko waaw match bu contre GBA ren nag ñu ñaan comme pilier boobu mu yéegaat comme demi finale la ñu woon ren nag bëgg nañu jouer finale waaw yéeg monté. Bon, moi, c'est ma troisième année au niveau de l'équipe. Donc, ma première année, quand je suis venu, l'équipe n'était jamais montée en première. J'avais réussi à jouer les tournois de montée. Donc, alhamdoulilah, j'ai fait en sorte que, avec le travail, malgré que l'effectif n'était pas comme ça, on a réussi à pouvoir aller au tournoi de montée en étant premier dans notre groupe. Comme vous le savez, la fédération, la Ligue de Dakar, constitue des poules au niveau de la ville de Dakar. Au niveau de chaque groupe, c'est les premiers de chaque groupe qui se qualifient. Donc la première année, on a réussi à être en première position. Après, on est allé au tournoi monté. Mais il y a le def qu'on s'est limité en quart de finale. Okay? Mais la deuxième année, il y a eu une nette amélioration, comme on le dit, en construisant une maison, étape par étape. Donc j'ai réussi d'abord à former un collectif avant de pouvoir former. Parce que pour une équipe, ça demande beaucoup de choses. Quoi. Il faut non seulement avoir un bon groupe, une discipline, on a travaillé ce qui est tactique, technique et faire beaucoup de matchs amicaux pour pouvoir s'améliorer. La deuxième année, ça a été mieux parce que la deuxième année, on a réussi à aller jusqu'en demi-finale. On était à 2 doigts d'accéder en finale. Mais bon, comme nous l'avons dit, nous avons le donc on espère que cette année sera la bonne. Malgré qu'on a bien débuté. On a fait 5 matchs. Demain, Inch'Allah, on va jouer notre 6e match en espérant avoir une victoire. Là, ça nous fera 6 matchs, 6 victoires. Notre objectif, c'est quoi? C'est d'être premier d'abord dans cette poule. Quand on sera premier, là, on pourra maintenant se projeter pour voir comment travailler et essayer de, de corriger les lacunes qu'on a eues l'année dernière. Parce qu'il faut se dire la vérité, le tournoi de montée est extrêmement difficile. Parce que jouer tous les jours, il va falloir que tu aies un groupe qui est prêt physiquement, mentalement et être prêt sur tous les aspects. Et on espère, Inch'Allah, avec le concours de tout le monde, qu'on y accédera, Inch'Allah. Inspiration. Attention, vitesse là, mooy génne.
Tanki. Allez les gars, je vais avec vous les gars. Allez, je vais avec vous les gars. Allez. Non, dama leen tooñ rek. Allez les gars, on part ensemble les gars. Aja boy, di lo nga génne ah. Go. 30 secondes la, aja. Allez, got it. Ok les gars, got it. Allez les gars, got it. Ok. Pousse, ñu génne ko. 30 secondes kese la. Ok les gars, got it. Allez les gars, allez bro. Allez vite, allez go. 15 secondes, 15 secondes. 10, 9, 8, 7, 6, Allez. 5, Allez. 4, 3, 2, 1, stop. Marchez. Si la balle est de l'autre côté, c'est lui qui se retrouve par là. Maintenant, après, j'aurai 4 joueurs extérieurs. 1, 2, 3 et 1 l'autre qui est par là-bas. D'accord? Maintenant, c'est par rapport à la rotation, on va voir comment les joueurs doivent se déplacer. On doit former chaque fois la position 1, 2, 2. Parce que si on ne met pas la pression sur le porteur de ballon, les passes seront plus faciles. C'est compris? Alors, un ballon. Yeah, boy, really good. Ani moto. Voilà, balle finie les filles. Voilà. L'intelligence de la défense, l'intelligence de l'attaque va vouloir être entre les deux. Donc, ce qui fait en sorte que nous avons. Donc là, c'est la communication qui va être truquée. Si vous faites que répéter le nom, kenn nekk fi, su fekkee fi kenn nekk fi, da nga koy retardé seulement pour que Ibro ñëw nga delluwaat. Mais su fekkee dafa am fuuf, Ibro day ñëw, yow nga retardé à partir d'ici. T'as compris? Allez, go! Allez, on bouge! Bon, par rapport à Abaz, on a eu à les affronter l'année dernière en sommet. Malheureusement, ils nous ont battus d'un point d'écart. Bon, il y a des circonstances qui ont fait que la défaite était là, parce qu'avec la chaleur et ainsi de suite. Mais bon, je ne vais pas prendre ça comme excuse. Mais l'année-là, Dieu a fait en sorte qu'on était dans la même poule. Donc on a joué le match aller chez eux. On a remporté la victoire. Donc demain, on va jouer le match retour. Bon, c'est une équipe qui court beaucoup. C'est une équipe qui court beaucoup. Et ils sont très mobiles. Donc on a fait une préparation nécessaire par rapport à ça. J'essaie de voir comment les contrer par rapport à leur contre-attaque. Parce que c'est une équipe qui joue beaucoup la contre-attaque. Mais c'est une équipe, dès que tu bloques l'aspect contre-attaque, ils ont beaucoup de problèmes. Donc on espère, avec le travail qu'on a fait, rectifier le tir pour le match passé, malgré qu'on a gagné, mais il y a eu des lacunes qu'on a essayé de corriger par rapport au match retour. Donc Inch'Allah, demain, si les joueurs se mettent à leur niveau, donc on va gagner le match sans problème, Inch'Allah. Dañuy sende waa 2 kenn moo njëkk a dem bu demee attaque kenn attaque bu demee fële kenn day ñëw ba mu mat 5-5 bu duggee 5-5 on va jouer pendant 5 minutes taamul ba taam que si kaw amul wàcc 5 minutes de si kaw amul wàcc après ñu arrêté ñi nga xam ne dugguñu woon ñeneen ñooy dugg. waaw xam nga championnat bi rek match par match la. waaw des fois nga ne match bi ñu ne la équipe bi moo gën a aay nga ñëw équipe boobu noonu nga jaar si kawam des fois ñu ne équipe moo la yaa gën a aay ma ñëw mu métti si yow mais loolu yëpp fruit du travail la quoi gars yi yoo ko liggéey ñun suñu objectif du match de poule suñu objectif ren mooy que ne dem monter objectif première division chaque année loolu la ñuy ñaan ñu ngi def pas à pas boobu nag bëgg nañu ren nag mu doon suñu année quoi ndax lépp a ngi fi quoi incha allah rabbi gars yi ñëw nañu gars yi ngi adhéré. même si koñ bi sax gars yi ngi adhéré yoo xam ne dañu doon dem sax doo gis kenn fu ñu toog ko ñëw mais fii am na ay bonne volonté yoo xam ne dañu ñoo ngi si jàpp
waaw waa kon ñoo ci jàpp maire yeeg ñëpp ngi si jàpp quoi loolu noonu rek leen atu la quoi ndax lépp loo gis ginnaaw bi la quoi. Allez, go, plus vite, plus vite, plus vite, plus vite. Infériorité numérique, go. Infériorité numérique. Allez. Allez, kenn dugg foofu. Allez, 3 contre 3, go, plus vite, plus vite, plus vite, plus vite. Avance, avance, avance. Allez. Allez, jeu, plus vite. Aja 3 contre 3 amul wàcc. Waasa waay, aja. Halt. Sur réduit. Waasa waay, aja. Réduit, allez, halt. OK. Allez, la main, comme ça. Allez, Nakan Dou, go. On doit marquer ça. 54. Allez, go. On va go. Allez. Go. Allez, bien joué. Aja 5 contre 5. On y va pour 5 minutes. Allez, go. Aja, on joue 5-5. On y va pour 5 minutes. Aja waasa waay, tapu, waasa waay la. Ku dem la jël kenn. Jouez. On réduisez. Défense. Défense. Sur réduit. Défense, réduit. Allez, voilà. OK. Alors, on va en même temps. Allez, go, vite. Aja, défense, aja. On réduit côté ballon. Si. Là, xaar ko suuf moo xaar ko suuf. Allez. On joue, ouais. Jouez. Allez, relâche. Organise, allez. Allez, je passe. Remise mu gaaw. Allez, relation, go. Allez. OK. En défense. Allez, go. Défense. 6. Défense. Tour défense. Allez, vite. Vamos. Oh. Regarde, n'oubliez pas, chaque fois si on devient pas rapidement de passe, on risque de pas prendre pour des pains. C'est le même cas qu'on va avoir comme tout. Pas matin, on risque de venir dans le passe. Changement. On va donner le temps rapidement pour venir dans le passe. Allez, go. Changement pour lui. Ah oui, Will fait. Will. Allez. On la remplace. Angu. Ay remise. Bay boo demee fekk foofu attaque bu défense français teg leen attaque. Première action contre attaque. Deuxième transition. OK, relation, go. Bon, c'est bon, mais loxo bi. Allez, reprends encore avec. Soo jëlee bal nga reprendre la même chose.
Ça reste une minute. Bon, man moom bi ñu créé club bi ba léegi man moom mën naa ne bii mooy sama 4e année bi ñu créé club bi si laa bokkoon ba fi ñu toll nii club bi daan gisuma si dara lu dul club bi normal quoi xam nga ni ma la mën a expliquer mooy club bi yaatu li ma si gën a neex mooy on est une famille ici quoi yaa ngi comprendre. loolu moom incha allah Dara 10 secondes 10 secondes 9 8 7 6 5 4 3 2 division 1 moom lu ñu mën a yóbbu foofu noonu moom sama xalaat moom liggéey kese la liggéey kese xam nga te équipe bi ils sont conscients de cela waaw boo yem moom macha allah ñu def liggéey bay wax entraînement yi ñu ngi koy respecté te tamit heure d' entraînement yi gars yi ñu ngi ñëw gars yi impliqué wu nañu carrément waaw léegi nag bu si def moom ñaan yàlla rek yàlla mooy ñu ndam ba nga xamante ni moom mën naa wax ni dara mel ni parce que liggéey nga mooy boo liggéeyee rek yàlla da lay fekk si liggéey quoi maanaam ba ñu tricher toujours jox comme kaane ni ñu koy waxee wóof rek boo xaar amul leneen quoi bu ñu liggéeyee rek nañ gis résultat te lépp lu ñuy def ñu def si concentration xam nga man moom loolu laay ñaan joueur yi quoi xam naa ne loolu la ñu
ça va mu ngi jeex de keroog gis naa ko mën na ko ba xam ndax moom mi ngi demee ak kii bi ngay defar ma koy toog moom ci terrain non guerrier la. des fois dama may dimbali jaay ci moom léegi dara am. non xam nga daal non guerrier la. bu sebi ñëwee teeram da koy te normalement noonu la ko bu doon teewee mu dóor sebi da doon dëmb xam naa jooyee waaye mu ne ko yéen jooy leen dóor am na xaalis de premier jour rek xam ne ay 30 et quelques millions. Un petit verre. waaw 97. 97 la la oni ofi waaw moom de ay 98 la woon. pour man ñoo bokk génération kii. ah naka mu. ça va. Anta yeme. benn c'est que maay bu ko def bu baaxee day am bonne preuve. non gëm naa ne man bële bii sax baaw wii nii moom dafa miin ndaare bi quoi. ñun la ko def. waaw Lac Rose moom boo xoolee Lac Rose daaw moo ñu éliminé coupe du maire te loolu xamante ni gars yi dañ ko doon jooy di ko jooy ren ñu bokkaat poule match aller ñoo ko dóor biir dëkkam kon day ñëw suñu dëkk kon duñ ko yombalal xam nga ne suñu dëkk moom waaw dañuy xeex ba xare waaw duñ ko yombal nag nga xamuñu match par match la quoi ñun man damaa jàpp ne match bu nekk final la ay équipe la ñu équipe la ñu mais man am naa gëm-gëm ne sama équipe waaw mooy jaar si kanam. Indakar. Kumba. Como
kanam bu génn fii. waaw génn fii. génn fa la ñuy. non match bi pare nañ ko Lac Rose liñ ko man li ma ko dencal ba tey mënu ma ko wan parce que daaw coupe mère daf ma dóoroon ay 3-4 points d'écart waaw ale bi ren ma dóor ko presque ay 19 points mais retour bi dama ko bëgg a doubler 19 yooyu dama ko bëgg a doubler waaw 19 yooyu dama ko bëgg a doubler quoi waaw maanaam sama meru daaw bi laa ko bëgg a fay ren. affaire yi daal c'est personnel quoi. waaw c'est personnel man moom loolu laa ko dencal te gars yëpp tamit loolu lañ leen dencal moo taxoon ñu dóor leen ale bi 19 points. Dites-vous que c'est un match décisif, quoi. C'est le match qui nous ouvre les portes du tournoi. Les réunions de il ne faut même pas qu'on donne l'occasion à l'équipe. On parle concentration. Vous l'aimez, aucun problème facile. Aucun problème facile. Beaucoup de communication. N'oubliez pas, chaque fois c'est en restant solidaire qu'on peut atteindre nos objectifs. Ok les gars? Allez, bon point à tout le monde. Yes, sir. dañoo xam ne ñoo seen papa rek ñoo leen mën xam nga ñoom benn yoon la ñu mës a joué mooy coupe du maire ñoom ñu dóor ñu depuis lors après joué nañ match championnat ñu dóor leen ñoom léegi dañoo bëgg ñëw pour dóor ñu quoi mais loolu mënul nekk parce que ñun bu ñu demee ba sa dëkk dóor la mënoo ñëw dóoraat suñu dëkk la quoi demee moom dañuy gagné sax incha allah. léegi lu may wax mooy encore mooy zone presse de temps en temps maanaam lépp concentration. bu ñu sentiree ni zone presse bi am na taxawaay bi dafa taxawaay gars yi ñoom luñ teg xoolal taxawaay automatique nañuy lire ñun ñëpp nañuy lire. waaw merci ñun nañu lire attaque ba pare xoolal nañuy jàppale bi ku njëkk a lire seen défense na ko signalé ñeneen ñi ñu xam ne.
Comme ça, vous autorisez avec le moyen. Concentrez-vous sur le
suñu défense c'est tout les gars, on est défendre fii défendre 675. dañuy topp di delloo si. Mais c'est quoi ce que je dis à l'entraînement? C'est quoi ce que je dis à l'entraînement? On joue en bloc parce que c'est le jeu à moyen que ça. Il n'a pas de tiré. Donc, je vais les faire tirer. Du tout, mais c'est un ne pose pas que le gars, il est fort du côté droit. Foog nga naan aussi petit, foog nga naan aussi petit. Le meneur, on ne cherche pas la balle avec le meneur. Ànd ak moom rek ba mu passe nga jël ko. boo ko songee day romb. Puis deuxième chose, les gars, on a tout le passé facile. On a tout le passé facile. moo tax fii l'équipe à la question. Il faut qu'on ne se pas, il faut qu'on ne se laisse pas. 10. Hein? Les gars, pour nous jouer ici, adversaire, de façon réfléchie, parce qu'il y a trop d'adversaires là, c'est comme ça, on va jouer derrière. En défense, pour qu'il n'y ait pas de pénétration. On va essayer la zone, plutôt de pouvoir, mais Digibi, les deux personnes qui sont ba ci commencé yàggul mais yàgg nañ leen seetaan moo tax comme gis nañu seen liggéey rafet te mun nañu lu ñuy def moo tax nañu ne dañ jug jàppale leen taxawu ànd ak ñoom pour ñu jàppale ñu yegg fi nga xam ne fa la ñu bëgg a yegg loolu rek moo tax ñu indi initiative bi jug dugg ci nit ñi ut fa luñ fa am pour jàppale leen seen bis pour mu neex ñëpp ñëw wuyu si leen loolu la ñuy ñaan ñu gañe.
lañ naan maanaam ñoom daan bu ñu nekkee ci terrain bi moom wax dëgg yàlla dañuy ñafe dinañ ñafe dinañ góorgóorlu dinañ def lu ñu mën xëy na daf fekk na ndam moom yàlla moo koy joxe rek boo ko narul am moom doo ko am mais wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ man moom bu ñu nekkee ci terrain bi di basket dama leen di fan wax dëgg yàlla ndax boo leen xoolee rek xam ne ñii li ñuy def bëgg nañ ko dañ ciy def seen kéemtalaay kàttan ngeen jàppale rek yàlla baax na. Mon vrai nom est Pierre Diouf, mais on me connaît sous le nom de To. Tout le monde m'appelle To. Donc je suis issu d'une famille de basketteurs. Il y a tous mes frères qui jouent au basketball et ma petite sœur aussi. Donc je suis venu et au début j'ai joué au foot comme presque tout le monde et après je suis parti jouer au basket à la Jeanne d'Arc de Dakar avec coach Nicolas. Là, je vis avec mon père et ma mère aussi. Et là, il y a presque tous mes frères qui sont en voyage. Et moi aussi, qui est en Chine, j'ai fait quelques voyages. Après, je suis venu quoi. Et ça m'a fait quoi, man ak paa bi ak mère bi quoi. Parce que ñu ngi jëm mag quoi, il commence à prendre de l'âge, donc je suis resté pour les accompagner quoi. yaa ngi gën a xam.
on a joué mais c'était difficile joué nañ match bu métti balaa ñu war a gagné fii métti woon na lu nekk amoon na fii amoon na tension yooyu noonu yëpp amoon na fi mais malheureusement comme ni ma la waxee woon rek ñuy mujjee dóor bon joué nañ match bu métti yàlla may ñu ndam après ñu pare Lac Rose boo xoolee match yi nekk après Lac Rose yëpp am na yu xaw a métti am na yoo xam ne méttiwul après bi ñu paree Lac Rose bi si leen dem Sangalkam foofu tamit ñu dem joué fa joué nañ match ba troisième quart-temps bi dañoo mëne Sangalkam dañoo mëne premier quart-temps deuxième quart-temps troisième quart-temps quatrième quart-temps boo xoolee si lañ rayante xam nga li ma lay wax rayante jëli score bi fin bi ba fin bi ñuy def nii mais malheureusement tamit ñoo ko mujjee gagné. D'abord damay commencer ci match contre Kocc Barma donc on avait joué bon match bi j'étais confiant waaw j'étais un peu confiant parce que bon amoon naa benn satisfaction bu baax jusqu'à que match bu ñuy joué contre waa Sébikotane donc match boobu ça m'a un peu touché parce que match boobu bon vu que ni on avait perdu match de poule bon en retour parce que aller Sébikotane ñëwoon nañu gagné ko donc on était confiant de moom waroon dem gagné malgré tout bon ñu dem perdre match boobu ça m'a un peu voilà j'étais un peu découragé parce que la façon dont on a perdu le match nekk noonu loo xam ne lu mu métier la mais vu que ne après bon ba ñibbisee bon waxtaan suñu biir entre joueurs dañ xam ne bon c'était un match boo xam ne c'était un peu difficile parce que condition yi ñu ko joué métti woon na l'arbitrage supporter yi foofu indiscipline totalement amoon donc on est resté zen dem jouer on a perdu yàlla def ñu ñibbisi ba ñibbisee aussi bon yàlla doon te premier aussi suñu poule voilà doon nekk préparation pour montée bi bon c'est un peu difficile lors de la préparation parce que jànkoontu nañ ay problèmes yoo xam ni comme problème bu terrain parce que yàlla dimbali ñu demoon Petit Mbao doon fa entraîner le trajet était difficile non c'est que ñuy jógee Tëngéej ci war dem entraînement Zamba c'était un peu difficile mais bon yàlla dimbali ñu ba bañ entraîner fa ba préparation pour montée yi là c'était bon foofu nag laa gën a yëngu. remonté tamit yombul tamit foofu la gën a méttee mën naa ne foofu la gën a méttee quoi parce que foofu meilleure équipe yi ngeen dajal foofu noonu. ban équipe ngeen njëkk a dajal équipe bi njëkk a dajal mu ngi nekk Ziguinchor la njëkk a dajal Casamance foofu noonu match ma xool ñu ngi ko joué 10 heures dañu joué match boobu noonu mais ñoo dóor si naaj bu tàng métti woon na trop mais ñoo dóor suñu deuxième match bi c'était contre HLM boobu moom dañ ko perte. HLM Dakar. boobu moom dañ ko perte boobu biir match Ndiaye la boobu moom mun naa ne boobu moom doo comprendre sax match boobu dañoo dem HLM jël ñu jël bi njëkk duma ñu xam nga mais mun naa ne match boobu sax moo ñu relancé waat parce que tellement que défaite boobu dañoo metti woon ñëpp moom lañ fanaanoo jour boobu noonu bi ñu ñibbee kenn waxul ñëpp fanaanoo mer xam nga ñu noppalu benn jour après troisième match bi mu nekkoon. ñu ngeen waxtaan seen biir. suñu biir bi ñu demee waxtaan nañ suñu biir waxtaan nañ ci suñu erreur match bi la moo tax ñu gagné ñu parce que boo xoolee match boobu noonu xeexuñu quoi dañoo bàyyi complètement HLM dominé ñu fépp rebond défensivement même fépp lañu dominé fépp. franchement match boobu gis ma woon ni HLM moom la ñu dóor parce que on avait joué 2 matchs d'entraînement on l'a déjà battu donc à notre grande surprise match boobu bokk na ci match yu gën a métti parce que HLM amuñu woon benn capacité boo xam ne loolu lañu mën a dóor. donc match boobu ñu dem HLM nous a battu bon vu que ni bon voilà match boobu nag daf ñu jàngal lu bëri parce que dañu ñëwoon voilà am afa benn foogu yaakaar ni ñoo mën ñëpp HLM nañu nag bon voilà HLM ñëw dóor ñu match boobu man mun nay wax ni bokk na ci match yi ma gën a métti sama carrière parce que depuis combien d'années maa ngi joué donc match boobu bokk na match yi ma gën a métti mais nag jàngal nañu lu bëri ndax mun nañoo wax ni match boobu bu ñu HLM dóor woon que résultat bu ñu am ni duñ ko am ndax HLM ba ñu dóoree ñëpp xamaat nañ ni carrément il faut que ñu liggéey il faut que ñu gën a concentré waat te boo xoolee match bu ñu HLM dóor prochain match ba ñu ñëwee contre US Tamba on a fait un excellent match te depuis lors dañu commencé def ay match ba ci boo xoolee 8e de finale on a battu ECAD yooyu match c'est un match difficile ñu ñëw quart de finale équipe Soba ma équipe Somadou ñëpp moom lañ joxoon favori ñëpp même ba ci fédération yëpp moom lañ joxoon favori ah mais bon ak détermination bu ñu amoon
ak conviction bu ñu amoon ne carrément on peut battre Soba parce que ñun xalaatuñu woon dara lu ñu xalaatoon mooy lan dañuy ñëw pour gagner quoi qu'on puisse dire dañuy gagner ak nu ñu ko mën mooy bu dee 1 point la 20 points d'écart dañuy gagner. Soba indi ngeen di équipe dóor ñëpp te Soba ñoo ko dóoroon tamit daaw kii quart de finale quoi. Soba waaw. mu revanche la woon quoi. revanche la woon te ren moom dafa indi woon ngeen di équipe quoi dóor ñëpp quoi. ñëpp doon ne à base day toog Soba bu ko jàppee score la koy dóor quoi score la koy dóor mais yaa ngi xam booy moom ay bañkat lañ quoi ay bañkat lañu. waaw Soba ñu ñëw waaw dugg vestiaire dem échauffement quoi remotiver gars yi motiver leen leen fii équipe bu fiy taxaw ñooy bu fiy taxaw ñoo ko moom gars yi ñoo leen dóor daaw te presque même équipe bi la ngeen tamit dañ leen di dóoraat ñu ñëw tamit commencement match bi rek yaa ngi na xam xaw a xat ni dugal après nga xam fii laa leen di jaar fii quoi match boobu tamit biñ leen xesee quoi ba mu ne ba fin match bi ils sont pas revenus quoi stade bi ñëpp a joobee. ñaata point de temps ngeen di que du ay 11 points yaakaar naa. ay 11 points yooyu 11 points. Je crois que c'était une surprise pour les kii quoi. pour les autres quoi mais pas pour nous parce que ñun dañu xam équipe bu ñu yor avec les valeurs les joueurs qu'on a. demi-finale bi si lañ am mboxoot boo stade Thiès la ñu am Thiès boobu tamit espoir Thiès moom lañ am boobu tamit match boobu tamit mën naa ne ñun moom dañ jàppoon dafa yomb mais bi ñu ñëwee xam nga arbitre bal bi naka te mooy loolu match bi safoon na sàpp demoon nañ sax ba gars yi yóbbu ñu ba troisième quart-temps ñu nag équipe boobu 1 point d'écart ba gars yi commencé douter naan non avance yi ngay dóor yooyu noonu yi ñu dem vestiaire ñëwaat mi-temps ñëw changer jeu bi encore tegal leen bu metti daal di doon équipe boobu noonu lañ qualifié première division. Vraiment on a fait un parcours exceptionnel vu que ne am na ay manquements mais on a su relever le défi Zac Mbao yéeg première division vraiment am naa si loo xamante ni jàng naa ko ci lu bëri parce que boo xoolee daaw demoon nañ ba quart de finale mu doon non ba demi-finale mu doon GBA daal ñuy doon loolu nag bokk na ci lu ko doon motiver ndax j'avais beaucoup de propositions pour dem jouer première division mais dañ toogoon ñu ne carrément équipe dem dafa fàgg ñu yéegal ko mais loolu on le disait avec conviction moo tax joueurs yu bëri toog et yàlla gis nga tey lu yàlla def conviction boobu ak arñi boobu yàlla dimbal nañu ba ñu atteindre objectif boobu quoi vraiment. waaw match bi dóor 21 points d'écart yéegal équipe bi tourné gis stade bi les supporters et tout président kontaan coach kontaan ñëpp kontaan quoi loolu moom sa xol day tooy quoi joueurs yi di jooy fii. loolu fekkee woo ko. fekkee woo ko mais gars yi ay jooy yu métti la ma gars yi jooy quoi mais mooy loolu parce que waaw affaire dañ ko yàgg kii quoi dañ ko yàgg togg quoi. non loolu c'était la joie quoi loolu gisuma lu gën a neex si àdduna loolu parce que loolu moo nekkoon suñu rêve quoi suñu rêve loolu dañ ko yàgg rêve nekk nañ si équipe bi pendant 5 ans di reyante pour yegg foofu noonu jour boobu noonu mun naa ne li ma yëg foofu noonu dafa grave ba naa ko parce que bu mu jeexee sax dama jooy ndax tellement que dama kontaan man sama gars yi joo nañ bu baax parce que loolu lañ yàgg rêve quoi en plus équipe boo xam ne dafa ñëw ñu door ko deuxième match ñëpp xeeb ko xam nga li ma lay wax léegi ñu reyante ba yëg première division xam nga yooyu noonu yëpp day nekk sa bopp bi mooy loolu nag dañoo bég foofu noonu kontaan man moom personnellement moom dama kontaan billaahi dama kontaan. non c'était vraiment extraordinaire hein parce que voilà bu ñu xoolee effort yi ñu def ba egg si fii ak combien d'années ñu ngi nekk di raam ba yàlla may ñu yéeg première division
bon dañu amoon benn affaire bu extraordinaire boo xam ne maanaam dafa mel ni comme dañ lay yanoon benn affaire boo xam ni dañ dala teggeeku bien vrai que première division c'est quelque chose de dur c'est quelque chose boo xam ne lu ñuy war a gën a parce que fa la intense match yi fa lay gën a métti parce que da ngay gis équipe yoo xam te ni ay équipe première division yoo xam te ni sont meilleurs que nous mun nañu wax sax ñooñu gën a yàgg ci affaire compétition yi peut-être ñooñu ëpp ay moyens yoo xam te ni peut-être comme ay Ville Dakar comme ay Duc Dakar Université Club comme ay Douane mais tey jii fierté la suñu ñu dem di affronter équipe yooyu et j'en suis sûr et certain ni ñuy jëlee tournoi monté bu ñu ko jëlee noonu dañu am dara mais franchement parlant j'étais satisfait le fait que équipe bi yegg première division parce que loo xamante ni liggéey la rek liggéey la boo xam ne ñëpp si jàpp joueurs yi jàpp si dirigeants yi jàpp si coach yi jàpp si supporters yi jàpp si ba tax tey moo andi résultat bi vraiment. Faisons-nous plaisir. Ay bag ko def mën na nekk mais focus on défend. si boobu waa ñoom soo tegal leen bu côté bi gaa yi jàpp sax ak waa boobu ñoom défendre ak ñoom xeex ak ñoom ci biir rek amul dara ay góor ay leen mu xotteeku laa wax jël ko bu aw ñu del suñu yoon aco boy bu kenn wax bu kenn wax bu ko wax si na kenn wax non amuñu lu wax dugal pañe so jaajëfal gaay dugal pañe waay daa daw basket bi daa daw amoon basket naa mu soo basket am problème gaay génn li sama may ndox nga doon def may ndox mo avancé ngi de ñëw gaay dañ lay jël de
donc bon on était un peu ému parce que bon dem ba final aussi perdre ko amuñu ko bi te on avait les armes yoo xam ne war nañu ko mën a gagner match bi bon c'était pas facile c'était un peu difficile au début parce que Yoff dafa ñëw yóbbu ñu troisième quart-temps ba deuxième quart-temps bi sax Yoff moo ñëw Yoff moo ñu yóbbu mais à moins de quatrième quart-temps bi dañ commencé ñëw jëli score bi di ñëwaat ndànk-ndànk di ñëwaat ñëw à 4 points d'écart bon vu que ni aussi seen tir Yoff boo xoolee dafa am réussir tir jour boobu y a certains jours yoo xam ne bon on était aisément quoi amuñu woon benn pression voilà peut-être loolu yokk na tamit ñu gën a perte loo match bi parce que bon on a dit que bon on est qualifié rek yëg nañu première division rek après le reste bon relax boo ko ne vraiment loolu tamit bokk na ci li ma gën a métti parce que on avait des arguments yoo xam ne moom nañ gagné coupe bi andi ko Zac Mbao mais xëy na peut-être yàlla noonu la ko tuddee quoi on l'a perdu mais on l'a perdu avec la manière parce que 6 points d'écart équipe boo ko doo xam ne équipe boobu mënoo ko te on n'avait pas la réussite sur la tir à 2 points non tir à 2 points amuñu ci réussite bon donc loolu foofu lañ ci mën a wax quoi franchement mais quand même on a très bien joué. match bi moom final bi mën naa ne balaa ñuy dugg stade sax dañoo ne woon match boobu final la dëgg la yéeg ngeen première division mais dañ ko war a jàppee kon match tournant mondial ndax waruñu bàyyi dañu war a dem jëli suñu coupe loolu la ñu waxoon mais man moom match boobu mën naa ne joué mu parce que dama gaañu si demi-finale bi fin bi match boobu noonu maa woon ci banc bi toog sam booy ñoo ko joué gars yi dem nañ reyante nañ mais malheureusement dañu waroon perdre looloo tax quoi looloo tax gañoo ñu final bi mais loolu moo newoon si loolu lañ gënoon bëgg ñun bëggoon nañ bu ñu yéegee première division final bi ñu jël coupe bi nii yóbbu ko mais xam nga rek yàlla dogalam quoi mais loolu bu ñu sañoon moom final bi moom duñ ko perdre quoi. bon pour dire vrai aussi duñ naxante quoi parce que mënoo yéeg mënoo salaamaaleykum yéeg première division rek ne carrément da ngay dem final championnat par rapport ak yeneen équipe yi nga xam ne yàgg nañ fi tu vois donc ñun suñu objectif mooy d'abord garantir suñu maintien parce que équipe bu bees la ñu ngi soog a yéeg donc am nañ ay parce que lu bees la doon ci ñun quoi genre comme tournoi monté lu bees comme D1 lu bees la doon ci ñun donc lu ñu mën a def mooy en plus suñu ay morom ñoo fa nekk di jouer donc nekk lu bees loo xam ne tey nekk lu bees loo xam ne ci yenn joueurs yi donc lu ñu mën mooy jéem a ñafe xeex joxul lépp lu ñu am pour ñu jéem a maintenir équipe bi en première division peut-être nag l'année prochaine ñu jéem a xool nag comment on va faire dem jouer final pourquoi pas mais par contre les coupes on a eu am nañ chance pour dem jouer des finales des grands rôles pourquoi pas parce que lépp gëm-gëm la quoi genre gëm-gëm la parce que man tamit comme ni ma waxee mën naa gëm ni équipe mën na jouer final championnat Sénégal mais est-ce que gëm-gëm moo am keneen mën na am gëm-gëm boobu mais tamit il faut que tamit bu ñuy gëm-gëm bu ñuy ñaan dañuy ñaan ko ci réalité yi parce que mën nañ am équipe yoo xam ne disons dañuy financer plus 10 millions 15 millions par année yow nga ñëw salaamaaleykum nga ne da ngay yéeg première division donc étape la quoi genre parce que équipe boo gis rek étape lay def ba keroog mu egg ci sommet bi. léegi yow lan mooy sama gëm-gëm mooy match yi nga xam ne moom la ñuy recevoir on essaie de les battre pour mën a maintien d'abord léegi nag au fur et à mesure suñuy maintien lu ñu waaye may ñu jël comme les coupes du Sénégal on peut battre cette équipe ba dem quart de finale demi-finale comme coupe mère comme coupe de la ligue yooyu yëpp mën nañ ko jouer mais championnat suñu focus bu ñu gën a focus mooy championnat on doit maintenir cette équipe en première division et on a les armes de le faire parce que am na équipe yoo xam ne on peut les battre facilement bu ñu woolee hargne ak rigueur ak engagement bu ñuy jëlee sur tournoi match on peut les battre donc sama objectif mooy maintenir équipe bi en première division voilà maintenir ko pour cette année-ci année bu si topp nag là on peut ne équipe bi yëg na maintenir ko donc là on peut grimper les échelons dem pourquoi pas les meilleurs deuxième troisième ça dépend pourquoi pas dem jouer première division pourquoi pas dem jouer les grands rôles comme les finales yëpp ay objectif la mi ngi suñu objectif mais pour cette année-ci mooy maintenir équipe bi en première division kon loolu mooy sama objectif. D1 bi boo xoolee mooy niveau bu gën a kawe Sénégal parce que ñun D2 lañ jógee mais dem ñu D1 pour ñaaxal suñu bopp fayda tamit dem ñu D1 pour yéeg wàccaat dañu dem D1 pour def fulla fayda téye ko suñu bopp def ko yeneen équipe yi ni ñuy def ko ni ñuy dégg ay douane
ay Zia bu ñuy dégg ay tub loolu lañ bëgg gagner suñu place ba bu ñuy dégg Zangbaaw ci équipe yu ci kii yu niveau yu mag ya loolu moo ne suñu objectif quoi mais première année moom du ma ne dañuy sori de mais du ma ne tamit dañuy wàcc parce que bu ñu demee dinañ reyante équipe yi bu baax parce que ñun demuñu pour wàcc dañuy dem pour reyante xam nga li ma lay wax voilà bëgg nañ nag comme GBA ni mu ko defee yéeg première année traumatiser équipe yi nga koy dégg si ay final ay coupe lu nekk loolu tamit bëgg nañ ko bëgg nañ suñu yéegee tamit ñëpp xam ne Abass yéeg na bëgg nañ reyante dem ay final coupe Saint-Louis wala final coupe Sénégal yooyu yëpp bëgg nañ ko tamit waaw te duñu bàyyi tamit quoi dañuy dem rek incha allah